dañu bëgg a dugal ki nga xam ne moom mooy le grand monsieur Babacar Mbaye gars yi un maximum de bruit ngeen dalal ndaanaan bi maximum de bruit ngeen dalal l'incontournable maximum de bruit ngeen dalal ki nga xam ne mooy Mbaye Babacar nekk un grand monsieur du théâtre sénégalais gars yi bruit dafa war a maximum de bruit voilà mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu wax ñambaas yàqul sër jàpp naa ne aussi suñu waxee Babacar Mbaye nee na ñambaas bu yëbb day yàq sër waaw kon loolu beneen olof la waaye li ñuy wax rek ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi looloo waral suñu ne théâtre kenn mënu ko wax te doo wax way parce que théâtre vraiment dafa vaste théâtre dafa yaatu looloo waral mu way kuy laal maa demba loo ko waxee noonu garga ca ndaayeen kuy laal suñu góor gi ayoo beeyoo Babacar dundal ba say may di baawan xam nga lu tax ma wax loolu kii dafa nekk benn jëmm joo xamante ne ni su ma waxul ci moom man du ma góor ndax man damaa demoon ba ne génn naa ci aar ñu boole ma ak moom ma ñëw répétition 4 fois mu minimiser ma génn leen kii dootuma ñëwati ndax man ëpp ma fulla ba su ma toogee répétition sax day añaanee wax sama tur ñuy dox benn jour di waxtaan man ak moom ba mu tam ne ma soxna si ma ne ko mu ne ma dama laa nawloo ma ne ko mu ne ma dama laa nawloo ma ne ko man damaa foogoon ne seetlu woo ma te dama ne woon tey bu ma ñëwee faale woo ma dootuma ñëwati ndax man ku ma ëpp fulla yàlla sàkk ko waaye kii dafa doon jëmm joo xamante ne nii ku waxul ci moom doogoor man de dama ko nawloo man kii ma delluwaat ci aar. sa poche bi nga ma tege ko. dinaa la ko teg dangaa nekk présentateur ma nekk présentatrice di wax comme yow. nga may teg poche. nii laa moom mi ngi théâtre quoi. ajo vas-y léegi tegi naa la ko léegi nag ñu koy ñaanal mu dund moo xam li mu bëgg ci aar yàlla na ko yàlla defal ci darajay Seydina Mouhamed salle bi man su ma damaa feebar moo tax li ñuy def mouvement bi damay préféré ma toog mais kii bu ñu waxee ci moom damay jóg ndax olof naan direct ma yëngal man jàppewu ma ko sama metteur en scène man dama ko jàppee ni ku ma bokkal ndey ak baay def ko tonton nag ndax moo ma ko woon li ma tëdd feebar nekk Jurbel day jël téléphone am di ma woo bu ko neexoon mu ne sama élément kese la duma ko faale bu ñëwee baax na bu ñëwul baax na waaye amul xaaj ak seet ci benn nit bala nga koo xam nga def erreur wala nga def dara génn jàkkaarloog moom da lay wax a wax ba yow loo jàppoon da nga koy bàyyi man damaa tàng séeréer laa deretu séeréer day yëngu fu ma toll mais moom mi daf may canaliser di ma delloowaat ginnaaw kon kii bu ñëwee defal si ko émission ku waxu rek doogoor tonton Babacar na sa jàmm yàgg. aco mi ngi noonu tonton Babacar na sa jàmm yàgg moom la daanalee ay kàddoom macha allah yaakaar naa ne dañuy ñëw waaw ngeen may nu bruit tuuti rek may leen maximum de bruit maximum d'applaudissement ñu commencé li nga xam ne moom mooy théâtre bi. ñoo ngi jégalu bu baax parce que tey da ngeen a ñëw ci koo xam ne xëy na peut-être man waxoon naa sax duma wax parce que kii c'est un grand monsieur li tax ñu ne c'est un grand monsieur mooy dafay dundal aar dundeewul aar yaa ngi koy wax léegi ci personnage yi nga xam ne moom moo ngi koy jouer mu variété y a des personnages yoo xam ne yaa ngi gis mu koy jouer loolu ci moom la caractère am la nature am la parce que dañ koy woo ci nature am mu tudd ci même turam mais da nga koy woo ci personnage bu mu mënti doon mu génn ko parce que moom c'est un artiste comédien nag saa boo ko woowee ci branche boo ko woo da lay wuyu mais bu fekkee de nature li muy dund caractère bi ngay gis ci moom ci yenn téléfilm yi loolu moom mooy nature am mu nekk ku baax encadreur la boo xam te ne bi yërëm na ñi mu encadré dina leen conseiller dinañu woo à chaque fois man damay wax sax est-ce que gënuma bëgg ci njabootam lu tax mooy li ñuy wax rek ndawalu guddi la ku nekk merci da nga yaakaar ne yow kase la bëgg te xam naa ne man ni muy mel ci man mën naa waat ni noonu la mel ci ñëpp parce que bëriwul ñooy waxal ñu ne la Babacar woo na ma wala nangam te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk parce que ñun loolu ñun la war donc su lii amee occasion la ci ñun pour ñu sant ko gërëm ko wax ko ne ko ñu ngi koy encourager bu baax que li muy def ci ñun ñu ngi koy yëg bu baax a baax parce que nag ñun ñoo bëgg aar ñëw ci moom avant wax naa ko man nee naa Aji Diak moo tax ma xam ko mais Aji Diak mënatul tax ma bàyyi ko parce que sa mbaabu dafay faral di wax lenn daf ne defaral sa jikko ba mu rafet mu ne ku la gis xeeb la bu mu la naqari waaye saa bu jaxasoog yow na la naw ba dootu la bàyyi c'est-à-dire moom loolu daf ko dal
mën nga ko gis ak caractère am nga ne dafa bon wala nangam mais bis boo jaxasoo ak moom dootoo ko bàyyi parce que jikkoom moo tax donc kon ñu ngi koy encouragé ñu ngi ñaan yàlla mu dund li mu bëgg ci ñun te di ko répété à chaque fois nga xam ne lu dëggu la ci moom nga xam ne léeg-léeg bu koy wax sax day tuur ay xéewal muy dama leen a bëgg ba ngeen gënal ma sama bopp donc loolu dafa nekk lu dëggu ci moom te li mu bëgg ci ñun moom xam na ko fi mu ñu jëlee xam na ko mais noonu la xamee fi mu ñu jëmee yàlla na ko yàlla kattanal ba mu yóbbu ñu fa également 47 art comme li ci moom moo wax léegi rek 47 art ñun ñoo bokk ndey ak baay lu tax mooy xaajali ko amu fi même xiiroo ak ŋaayoo du fi am parce que xam lu tax moom moo tax parce que dañuy wax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk mais bu coow naree am sax bu nee xëy ñëpp bàyyee xam lu tax parce que moom moo ko ji ñëpp dara du fi ñaaw parce que moom moo fi nekk donc loolu la ñuy ñaan mu gën a sax gën a yàgg moom bëgg-bëggam ci ñun yàlla ko yàlla defal parce que moom day toog fii à chaque fois daan ne sama carrière man passé na te pourtant ñu ngi koy suivre mu nekk ku siiw célébrité la boo xamante ne bii ñëpp a koy wër mais moom ñun lay wër parce que daf ne yéen laa gën a bëgg sama bopp te loolu muy wax dëgg la ci moom parce que damay wax lu jógewul ci xol du mën a dem ci xol saa bu ko waxee fii ñu bari da nga leen di gis ñuy jooy ku mel ne ay Abdou Ndiaye genre parce que xam nañ ne li muy yëg ni mu koy waxee ni muy yëg loolu dafay dëgg ci moom kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom bëgg-bëggam ci ñun yàlla ko yàlla dimbalee également yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax parce que tamit suñu ay nawle ngeen parce que ñun ci culture la ñuy dox à chaque fois lii ngeen di def ñun moom la ñuy def Xaadim yi également moom lay def ñun ñëpp ci télé yi lañ nekk mais lii ngeen def dafa nekk loo xamante ne bii dafa raar parce que nag théâtre dafa il est temps pour ñu gën ko dooleel ci cadre yëpp parce que bu ñu nee théâtre lii moo tax leneen loo gis téléfilm la théâtre sur scène lañ wax théâtre sur scène la donc leneen loo gis téléfilm la donc kon ñun bu ñu yàlla dimbalee boole ñoo koo xam ne daf ñoo womat pour jàngal ñu théâtre kooku ak sant yàlla la ak encouragé waat ko bu baax santaat ko bu baax a baax ñooy jégal bu baax. am na solo di wax ne rek ñu commencé émission bi tey li ñu fi indi ñëpp xam nañ ko ci 47 art Mbaye Babacar mii moo ñu fi indi di Babacar Mbaye ñëpp xam ko suñu Babacar Mbaye nag xel yi day dem si ki nga xam ne moom mooy Soumboulou Bathily waaye su ne Babacar Mbaye xel yi day dem si ki nga xam ne moom mooy Mansour Mbaye Madiaga seen diggante altine la ak talaata bés doxu si waaye nag damay nuyu sama chéri sama xarit sama jabar mi ngi fii si troupe Babacar Mbaye di Ndeye Leena nga bëgg ngeen tàccul leen ma ko bu baax c'est ma chérie sama jabaru rakk la te moom mooy yombal li nga xam ne aussi moom mooy sama invitation sama digganteeg Mbaye Babacar loolu aussi foog ñu wax ko mu leer Mbaye Babacar di la gën a dénkaat sama jabar ji di Ndeye Leena am na ay témoignages yu am solo yoo def si moom def ko si borom këram loolu aussi dañ la si remercier vivement Mbaye Babacar ñu bàyyi wàll la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñu commencé li nga xam ne mooy émission bi. waaw maa ngi siyaare bu baax a baax di kontaan aussi ci seen teewaay mais dafa am kenn koo xam te ne si yàlla dafa def mu agsi léegi te il fait partie du groupe ñu koy wax Moussa mu nekk membre du bureau ak groupe bi nga toog tey mooy porte parole bi te. maanaam yëkkati kàddu te du ci ay kàddoom moom loolu dafay rëy parce que moom mooy waxal troupe bi donc bu fi teewee man bala maa mën a wax dara moom da nga koy jox mu wax la après ma jël incha allah la ko may aca mi ngi noonu kon si Moussa ñëwal nii nga xaw nu jege tuuti su ko defee ñu daal di waxtaan xëy na yaa ngi soog a egg si waaye ku bokk si gerte gi naan si meew mi sëñ Moussa ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yaram. sëñ Moussa tey jii lan nga ñuy wax ci troupe bi nga xam ne moom mooy 47 art gannaaw bi nga xam ne yow yaay seen porte parole. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi siyaar kulluhum te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay te xamante ni ñëw ngeen fii ngeen xamante ni war ngeen fee ñëw groupe bi nag groupe la boo xamante ni dajale xel la groupe la boo xamante ni ay nit ñu baax a fi nekk. ndax tegale bu jubee bu jiitoo jub borom groupe bi moo baax kon faaw groupe bi day mën a baax borom xol bu sell a ngi nii ndax moom mooy groupe bi Sëñ Tuubaa dani ñeent a ngi nii yoo xamante ni ku ko bëgg am da ngay def ñeent ku bëgg jàmm balaa nga ko yéene kenn da nga koy njëkk a yéene sa bopp
yéene ko jaami yàlla yi di ànd ak ku baax di wax lu baax nee na lii boo ko defee jàmm joojee doo ca mucc naam boo yéenee jàmm yàlla ñëpp jàmm xëy na ñëpp mun noo amandoo jàmm waaye du tee jàmm joojee yow doo ca mucc te jaami yàlla yi faw dinañ am jàmm waaye boo yéene nit ñi safaan ñëpp mun noo amandoo safaan waaye safaan boobee faw yow it moom doo ca mucc yow ndax day mel ni teng si boo dóor ci miir ni muy demee noonu lay ñëwaatee bu kenn nax kenn bu kenn mere kenn ku xëy suba ba ngoon loo dajal sa jëf la waaw moo tax jëmm ji naan wi dool yu mar la dañuy tàmbalee foofu teg foofu suñu baaraam ba ko mu tàmbali bu ko defee dinañ wéyal. non foog ma am lu ma la laaj tey jii ku bëgg a intégré wu ci troupe bi parce que gis Mbaye Babacar yombul ndax dañuy gis ko li ñu koy gis sur le petit écran mais tey jii ku bëgg a bokk ci troupe bi bëgg a intégré ci troupe bi fan ngay jaar ak naka ngay def. waaw loolu lenn lu ci ne daa am kenn ku ci nekk loo yor tey ji loolu bu demee ba nga xam sama borom dogal na ni war na wala mu jot incha allahu taala boo leen ñëwee dinañ leen teg ci yoon fi ngeen di jaar kenn ku ci ne am na lu mu moom am na koo xamante ni ci moom ngay inscrire am na koo xam moo lay dugal ci groupe bi ak li ngay joxe ba mën a bokk ci groupe bi waaye daal groupe bi li ma la bëgg a xamal daal bokk cee gën ñàkk cee bokk. ndax jafe naa bokk. déedéet ndax lu baax wër tamit jafe ndax boo dee xool àjjana day maye waaye sawara day jaay. amin ndax tey boo xoolee barab yi nga xamante ni moom la ñuy dund ay safaan yëpp balaa nga faa dugg da ngay dagg billet ba pare waaye tey ji gàmm goo dem doo fa dagg billet mbaa nga dem ci benn tànt dafa dagg billet. da nga lekk ba suur. da nga lekk ba suur. kon fii dara jafewu fi te Sëñ Tuubaa dañuy biirug lu baax dara lu bon néew ci waaye biirug lu bon it dara. fu may waxee rek sëñ bi mooy tey jii kuy intégré ce groupe bi ndax di nga am carte de membre di nga ko jënd ñaata lay jar parce que yaa ngi si Wassare TV ndax am na ñoo xam ne suñu seetaanee émission bi xëy na lundi bii di ñëw salle bi dina fees dell parce que tamit liggéey ak Mbaye Babacar aussi dafa nekk loo xam ne lu am solo te sénégalais yi ku nekk bëgg na ko. waaw da ngay am carte de membre ndax carte de membre bi mi ngi jar 5000 francs ak sa photocopie carte d'identité ak sa carte photo bu ko defee ñu jox la sa carte de membre. ndax dina am autorisation des parents d'abord. bien sûr ndax da ngaa maanaam fii ak amoo sa ndigalul waajur doo dugg ci groupe bi loolu la lay njëkk a wax lim lay njëkk a wax ndax am nga sa ndigalu say waajur te boo ñëwee ak foo mën a jógee yàggul dara am na booy boo xam dafa jóge Louga bi mu ñëwee keroog maanaam li ko Babacar njëkk a wax mooy ndax am nga sa ndigalul waajur mu xaw a nakal Babacar ni ko jox ma sa numéro téléphone yaay ak sa papa fexe na ba jot leen ba jot seen digal ban ñaanal ko ba mu ñëwaat kon kii kilifa la ñaar na nga am kilifa ak kilifa nga fi mu toll nii li soxna si wax moo am fi mu toll nii bu nu wàccee kenn ku ci ne ñi yor oto dina leen bàyyi ba dugg seen oto ñi yor deux roues dina leen bàyyi ba dugg seen deux roues ñi amul deux roues di dox ak seen tànk mu fexe ba kenn ku ci ne mu accueillir la ba nga dugg fa ba nga am fu mu la teg ba nga dem ci yoonu jàmm boole ceeg di la nemmiku kon njiit lu mat jiit la kon nit li gën a am solo mooy boo amee njaboot da nga leen di jiite ba noppi di leen saytu. am na solo. ñoo ngi lay jaajëfal. delloo naa leen ko. mënoo woon ñàkk bañ a wax. ah maa ngi tuubaat de. ndax waxtaan lu bari daf ma cee raw. waaye nag ki naawa neex a sànni. waaw man nag xam naa ni damay teg foofu sama baaraam moom mu doxal ba ca kanam. macha allah. ngi noonu ñu gën koo moom sëñ c'est le porte-parole le chargé de com du groupe 47 Art xanaa rek ñu tàmbali ak Mbaye Babacar la ñuy ñëw si yow Mbaye Babacar fan nga juddoo fan nga yaroo fan nga màggee fan nga fekk baax ba baax fekk la fa lan ngay wax penc mi. laaj nga lu rëy fu mu juddoo laaj nga ku baax fu mu juddoo ku baax ñoo niroo ay nel sama nen yi leen waaw man maa ngi juddoo fii ma toog nii dëkk bii ma toog nii fi laa juddoo maa ngi juddoo ginnaaw raay sud quartier Mor Xuma ñu koy wax Pikine Daagu Daan Daaru Marnaan 1 maanaam man doomu ginnaaw raay laa bu ñuy wax doomu ginnaaw raay man mi maa tax
parce que fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màgge mosuñu maa joxe yarluwaan fenn sama yaay ma yaral boppam jur ma ci digg dëkk bi fii yare ma fi ma màgge fi ma fekk fi ñii nga xamante ne si ñu baax ñii may àndal ñu bokk fi nekk donc man doomu ginnaaw raay la. Babacar ndax jàng nga nasaraan fan nga si yem ndax jàng nga alxuraan fan nga si yem. waaw alxuraan jàng naa ci tuuti nasaraan it jàng naa ci tuuti waaye daa am leneen lu ma doon jàng lu ma gënaloon jàng nasaraan mooy njàngum alxuraan ma doon jàng ku si néew moo ma gënaloon nasaraan nga yàlla dimbali na ma ca ba nasaraan bi mën naa ci lu ñi ko jàng mën lu ci ñi ko jàng mën loolu mën naa ko ci donc leneen li nga xamante ni si nag moom laa gënoon a bëgg a jàng mooy lii may def nii. lan moo la si dugal. waaw li ma ci dugal xam naa ni dina yomba wax parce que xam nga li olof naan on ne devient pas li tubaab naan on ne devient pas artiste mais on est artiste loolu daf maa dal maanaam da ngay juddu doon artiste parce que yàlla suñu borom moo koy dogal ci yow bëgg koo doon taxut nga doon ko yàlla moo la ci boole nga bokk ci parce que gis nga ñun ñii nga gis ñun ñuy ay artistes comédiens mën naa wax ni réew mi àdduna ñun ñoo ci gën métier ndax ñun ñooy doon lépp parce que ay yónnent yàlla suñu borom la ñu moo tax képp ku ci nekk di ko foowee xamoo li nga doon lan la man dama juddu fekk suma yaay mu nekk artiste di daan way théâtre bii may def ni bu daan ko def ak cercle de la jeunesse bu Louga ngalam ñëw Dakar def ci lu bare ci théâtre ba yàlla suñu borom dogal mu bàyyi ko ma juddu bon xam naa deret di ñëw yàlla suñu borom dogal ma jàng école jàng alxuraan jàng métier def aar jot su ma def aar jot yàlla suñu borom wanale ma ak suma mag bu baax suma xarit suma metteur en scène muy Mansour Mbaye Madiaga ñu ànd di liggéey ci liggéey bu rafet mu def ci man lu bare ci suma aar ba tey Sénégal buñ ma xamee di ma wax Babacar Mbaye Borso moom moo tax moom Mansour Mbaye Madiaga moom moo tax donc ñu doon ànd bu rafet ba yàlla suñu borom dogal ni Babacar war naa am troupe 47 aar juddu bi 47 aar juddoo ànd ak ay doomam parce que troupe bi nu ñuy kese de bëri na trop nit ñi bëri nañ trop nous sommes plus de 57 ou 58 membres 58 membres ci biir groupe bi donc bëri na. est-ce que xaj nañ salle bi. waaw fii la ñuy répété te am nañ yàlla dogal na ñu am toutes sortes d'artistes am nañ ko suñu bëggee yaay mooy jouer yaay normal bu ñu bëggee papa mooy jouer papa am nañ ay pa am nañ ay yaay yu nekk ci biir troupe bi di liggéey ànd ak suñu mbokk yi nga xamante ne ci ñoom la ñu àndal di liggéey. Babacar dañuy ñëw tuuti ci ginnaaw rek ci sa carrière sa digganteeg troupe jàmm di Mansour Mbaye Madiaga ñu gis complicité bi nga amoon ak ki nga xam ne mooy Soumboulou Bathily sa digganteeg Soumboulou lan moo ci nekk. waaw non xam nga Soumboulou suma xarit la d'abord yàlla dafa def bi ñu nekkee troupe jàmm moom mu ñëw nekk jigéen nekk xale mais nekk ku am jom ba pare bëgg li muy def te man théâtre ba ma ci nekkee amul fo man théâtre du ma ko foowee su ma paree laay fo su ma defee li may def ba pare ci laay fo mais man su ma soxla nekkul woon dara lu dul lu Mansour Mbaye wax loolu moo nekkoon sama soxlawu ma woon dégg leneen lu dul li mu wax loolu laay def Soumboulou yàlla suñu borom yàlla suñu borom def moom mu ñëw mel noonu ma mel maanaam dégluwul lenn lu dul lu Mansour Mbaye wax ba mu def ko loolu rek lay déglu yàlla boole na mu nekk suma jigéen nekk suma xarit Soumboulou suma xarit la mën naa ne nag xaritoo googu nga xamante ne si moom moo amoon ci suñu diggante man ak moom bokk na ci li doon dëgëral suñu complicité man ak moom xaritoo bi ñu xaritoo woon parce que dañ doon nekk ba 2h 3h du matin ñu ngi seen biir kër ba 2h 3h du matin
nga daan tëdd ñuy defar suñu fataay wala ñu defar suñu fonde def ci tigadege toog di ko bëggee seen biir kër ba 3 heures du matin ma génn dox bay bëgg a dee du ma am oto bu ma yóbbu loolu dafa yàgg. dañu ñëw ba tey si troupe jàmm dañu gis dafa am benn respect mutuel bu dox sa diggante ak Mansour Mbaye Madiaga lan la. waaw xam nga nit bu la yàlla boolee ak kilifa nga nekk ak moom muy jël alalam di ko injecté pour que yéen ngeen am xam-xam pour que yéen ngeen am dara pour que yéen ngeen am ci seen art bi ngeen bëgg ngeen am ci bagage parce que maanaam artiste dafa metti nekk artiste comédien dafa metti dafa laaj gëstu bu bare parce que métier la boo xamante ni si chaque jour nga def ci leneen loo ci xamut woon wala nit def ci leneen loo ci xamut woon loolu moom moo tax gëstu ko dafay war moom nag daf daan sonn ci troupe bi franchement pour dire vrai pour que ndeysaan ñu tourner pour que ñu à tout moment ñuy jouer muy uti ay thèmes de partout di ñëw di ko traiter ci biir groupe bi pour que ñuy mën di tourner à tout moment. ñu gis ci théâtre sénégalais bi gis neen troupe jàmm ba ngeen ci nekkee daanaka soo leen di jouer téléfilm daanaka yéen ay VIP téléfilm yi gis neen ay Saly Portudal ay Mbour ay Somone te vraiment seen téléfilm da daan extraordinaire am lu ma gën a marqué nag si say pièces du tax sax ñu ràññee la sénégalais yëpp ràññee la mooy ban la taqee xala ba mu nga mujj nekk sëriñ pièce boobu nan la leen dikkee soo koy fàttaliku ak ba nga ko joué ndax mën nga ko expliquer téléspectateurs yi. waaw pièce boobu mi ngi tudd nattu yàlla la tudd donc je crois moom mooy sax d'ailleurs pièce bi ma mujjee joué ak troupe jàmm de Pikine moom mooy nattu yàlla waaw film la bu baax moom film la boo xamante ni si film bu ama am solo la waaw Mansour nag moom dafa amoon particularité parce que li mu daan def moom mooy dafa daan xool ay thèmes yu am sens dafa daan xool ay thèmes yu sensible dafa daan xool li Sénégalais yi di dund seen biir kër yi mu traité ko ñu liggéey ko ñun nag troupe jàmm suñu fort moom moo nekkoon répétition comme ni ñuy def nii parce que dañ daan répété 3 à 4 fois par jour par semaine ci biir semaine dañ daan répété 4 fois ci biir semaine bi respecté nañ woon répétition yi teg nañ ko ci fulla ak fayda ba nga xam ne pièce bi balaa ñu ko tourné dina nekk ci yaramu ku lu kuy artiste nekk ci biir groupe bi. dañuy ñëw nag si ndey mbi léegi di 47 art muy troupe bi nga xam ne moom nga jiite nan nga def ba créer ko ak projet bi ak idée bi nan la dikkee. waaw 47 art yàlla dafa def ni nekk na troupe boo xamante ne si kayitu juddoom moo jiitu moom ci boppam ak juddoom parce que mën naa ni 47 art yàgg naa ko projeté troupe la bu ma yàgg a projeté mais mënuma ko woon def parce que ginnaaw raay dafa amoon ay troupe yu fi nekkoon yu bari yoo xam ne suma ay rakk ñoo ko yoroon ak suma ay xarit di liggéey ñun ñëpp ñu bokk dëkk biir ginnaaw raay comme man maa ngi woon biir troupe jàmm de Pikine ma ni non man sama groupe naa denc suma récépissé troupe naa ko denc bàyyi xale yi ñu liggéey te du tere bu ñu ma soxlaa ma ñëw ànd ak ñoom liggéey parce que man jàpp naa ne théâtre bi benn théâtre rek la donc ñu nekk biir ginnaaw raay ñun ñëpp kenn ku ci nekk yore sa troupe di xëcc naan maa moom troupe bi ki naan maa moom troupe bale pour man amul sens donc ñu bàyyi troupe yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk ñu doxal ba yàlla suñu borom def liggéey bi mën a dem ci kanam ñun ñëpp ñu ànd si jàpp loolu moom waraloon ma tee lu yàgg récépissé 47 art bàyyi ko te créé wu ma groupe bi après nag quelques années après ci laa gis yenn troupe yu bëri wàññeeku ma gis ni ginnaaw raay troupe yi wàññeeku nañ tumuranke na troupe yi yu ci bëri ñi ngi sonn parce que Adama Banlieusard moo fi nekk ak xam sa cosaan je sais pas bon xam sa cosaan déggatuma leen Ibulaay nekkoon fi aussi di góorgóorlu moom aussi il a un peu reculé Banlieusard nekk fi ma ni donc attends xaaral ma taxaw nag quoi ci laa nag jëmal troupe bi jëmal ko rek teg tournage dama ko jëmal rek teg tournage à travers tournage boobu noonu ci laa jaare nit ñi dajaloo pour que ñu mën taxawal carrément 47 art mais yàlla suñu borom dafa def 47 art nekkatul 47 art moom kese parce que 47 art dafa lëkkaloo ak Banlieusard ñu def benn troupe fusionné mu nekk benn ñoom suñuy répété fii la ñuy nekk fees fi dell donc alors que dañ doon nekk ci ginnaaw di fa répété man ma gis ni loolu du njariñu théâtre njariñam moom mooy acteurs culturels yi ci bokk di ko def yépp ñu booloo doon benn pour que mu am doole parce que mbooloo du doole booloo mooy doole
du dëgg booloo googu nag man moom laa ci doon sàkku ba waral ma defoon fusion boobu pour que Banlieusards ak 47 Arts nekk benn ba suñu yoon yàlla tey loolu moom moo am. lan mooy say projet futur 47 Arts gis nañ ne ñëpp xam nañ sa téléfilm si troupe jàmm la ëppee moom lan fan lan la xamee mais comme te yor nga sa troupe bopp ndax am nga ay projet futur. waaw ñun am nañ 47 Arts def na ñaari série def nañ série mu daw SSP ak Ndiaga Ndour bu rakk Youssou Ndour bu TFM def nañ série ak moom mi ngi tuddoon Lijjanti on a fait aussi série bu tudd Mudd daw na ITV donc mu ngi ci suñu site aussi internet mi ngi daw foofu mais ñoo ngi projeté yeneen film ñoo ngi aussi am ay pièces de théâtre yu bari yoo xamante ne si théâtre scénique la parce que ñun dañuy def ce qu'on appelle théâtre li nga xam moom la ñuy wooyee théâtre moom la ñuy def moom mooy théâtre sur scène dañ koy def en même temps soo gisee ñu tudd 47 Arts dañu boole théâtre ak cinéma pour le service du développement loolu moom mooy suñu slogan 47 Arts au service du développement. moom mooy suñu slogan 47 Arts dañoo boole 4e art ak 7e art soo ko boolee daf lay jox 47 4e art ak 7e art 4 moo jiitu 7 sooy wàññi 4 ngay njëkk a jot 7 donc 4 mooy jiitu 7 topp ci ginnaaw soo leen boolee ñoom ñaar daf lay jox 47 di ñeent fukk ak juróom-ñaar ñeent fukk ak juróom-ñaar nag dafa am leneen lu bokkul ak 47 Arts kese am na leneen lu ci nekk lu bokkul ak loolu donc loolu nag mi ngi ci biir théâtre. dañuy ñëw rek si association des artistes muy li nga xam mooy ARCO ndax Babacar si nga bokk. waaw je suis membre de l'ARCOS Pikine maa ngi jégalu sax ci bi may démarrer nuyoowuma parce que fa laa waroon njëkkee nuyoo parce que ñoom ñooy suñu cislaay ci liggéey bi nga xamante ne si moom la ñuy liggéey mooy ARCOS banlieue association bu mag boobu nga xamante ne si moom moo regroupé kullu kuy artiste comédien ci dëkk bi yàlla suñu borom def njiit li di président Leyti Fall ñu jiite ko di liggéey bu am solo di liggéey bu rëy waxuma ci Pikine mais ci Sénégal di liggéey bu rëy ci théâtre parce que pour man nit bu toll comme moom ci théâtre Sénégal benn rek la muy moom man Babacar ci li ma jàpp te yaakaar naa ni damaa xonk rek waaye du ma liir de xonk nag moom def naa ko lool waaye ku ma jàppee liir du ma liir donc dayoom ci théâtre Sénégal pour man Babacar moom la ko yàlla jox moom Leyti Fall dayoo bi mu am ci théâtre yàlla suñu borom moo ko jox man Babacar ma nangu ko dem nekk ci ginnaawam di liggéey ak moom sama troupe yëpp. tàcc leen loolu ñàkk ñan la. sama troupe yëpp ñoom laa àndal dem adhéré ARCOS ñoom ñii ñëpp xaaj bi ñi ci amul carte de membre ARCOS bariwul et dama leen ko exiger pour que ñu bokk fa parce que soo doonee artiste comédien am association bu mag bu toll ni ARCOS banlieue regrouper les artistes comédiens de ce pays te bokkuloo ci dafay nuru leneen te man lépp luy yuy jëmee suuf théâtre man du ma ci bokk ànd ak man du bokk ci loolu moom moo tax ñun ñii ñëpp ñu nekk fa ànd ak président Leyti Fall di jàppale wuñ ko suñu bopp la ñuy jàppale moom yàlla suñu borom def na ni mu ko def ba pare bu ñu àndee ak moom yàlla def na ko bu ñu àndut ak moom yàlla def na ko kon dañuy ànd ak moom pour suñu bopp ndax moom la muy amaku si néew da koy dem di ko uti di ko andi di ñu ko jox ñu dëgg man ak ñoom ñii ñoo bokk yem foofu amul metteur en scène amul yaay suñu kilifa amul loolu bu ñu fa àggee ñun ñëpp ay artistes lañ nekk ci ginnaaw bu ñu ñëwee fii nag jiituwuma leen man ëpp ma leen xam-xam man gënuma leen aay yàlla suñu borom moom mooy jiital nit jël ma def groupe bi ba pare ni ma Babacar nekkal ci seen kanam man damaa nekk ci seen kanam rek waaye ñun ñëpp ñoo yem li ñuy def dañuy bokk di ko xalaatandoo di ko defandoo loolu rek moo fi am. dañuy ñëw rek si dernière question bi Babacar Mbaye personnage am nit ñu bëri xam nañ ko mais dañ ne da ngaa bëri tiitar. yow dañ koy wax quoi dañ koy wax de. non damaa bëri tiitar xam nga gars yi internet yi seetaan su ma la ko laaj duñ ma ko baal ñu ne da nga bëri tiitar trop. non damaa wax nañ dëgg damaa bëri dosé. dama bëri tiitar. dama bëri dosé. kon tu confirmes. non mais je confirme xam la moo tax je confirme ki la xool ban la da ngaa bëri tiitar xool na la
à travers li may def. da ngaa jantal nag. non du jantal bi sax man dama war a jantal xam nga moo tax ma war a jantal Alaaji Malick Mbaye mooy suma papa man Ajaratu Borso Mbaye mooy suma yaay du dëgg Alsaan Momori mooy suma maam yaa ngi dégg Mbay Fall Mbaye mooy suma maam ñooñu ñëpp danoo njool àgg ca kaw ñuul kukk yor ay bët yu xonq cor yu rëy du dëgg ma judd nuru leen damaa war a njool ñuul ñaaw ba pare am fula. dafa ñaaw yéen. rafetuma de rafetuma je sais que rafetuma mais bëri naa dosé c'est normal. ñoom yàlla suñu borom daf maa boole ñu juddoondoo ci réew mi ah mu def ma ni fi ma def ci réew mi man moo tax dama wax yàlla suñu borom kontaan naa ci ni nga ma def moo waral may dosé. aja mi ngi noonu moo waral muy dosé mais Babacar dañu gis ne dañu force weewu béy jëw bu rafet la muy troupe bi ni nga ko yoree soo leen di répété ba tàkkusaan jot wala timis lépp loolu ni di def da ngeen koy bàyyi dem julli ji après ngeen continuer liggéey bi muy jëw bu rafet ndax mën nga ko confirmer. waaw loolu ñun ay jullit lañ ci. jullit la daa ñaka lu def ñooñu suñ àggee ñoo yàlla la waaw ñun de au moins dinañ fexe ba bu julli jotee ñu arrêté li ñuy def dem julli parce que loolu déjà Arcos Gueye boo fa ñëwee loolu moo fa am bu timis jotee dañuy arrêté dem julli ñun aussi bu timis jotee dañuy arrêté suñu répétition dem julli buñ paree reprendre suñu répétition bu jeexee ñu dem ñibbi keneen ku ci amee woon leneen loo bëgg a def it soo demee nga def ko rek waaye ñun nous sommes des musulmans donc on doit au moins ñu respecter li nga xamante ne si dafa bokk ci suñu ay ponk. am na solo foofu la ñuy tëjee émission bi ngay tàggoo bu dugg ban conseil la monde culturel nañ ci nga xam ne dañ bëgg culture dañ bëgg art de manière générale mais ni ñuy defee art ak yéen ni ngeen koy defee ak ñoom ni ñuy gisee art ak ni ñu koy defee du benn ban conseil nga leen di jox. waaw li ma leen di conseil rek moom mooy ñu jàpp parce que art du ëmb dafay xëy wasit te nit boo bokkee ci dara sama sëriñ ma ko doon wax boo bëggee ci dara ji dara te defoo ci dara ji dara doo am ci dara ji dara théâtre bu respecté bopp respecté sa metteur en scène respecté sa yaay ak sa papa balaa dara xew li ma leen di xelal ñoom ñii fi nekk yépp du ma jóg ci di ko wax mooy que man du ma ànd ak kenn ku respecté wul yaayam respecté wul papaam kuy yee kuy nelaw du yee kuy nelaw ku yeewu ba toog ñu xulet ni dañ moo naan pëkk kuy nelaw te ñun yàlla daf ñoo def ñu bokk ci ñi war a yeete kon danoo war a yeewu nag bokk na ci nga jox sa baay cër jox sa ndey cër bokk na ci li dëgëral sa yoon waaye ñàkk jox sa baay cër ñàkk jox sa ndey cër bokk na ci li lay tardel ña ngay àndal parce que nit dina nekk ci groupe ba të ñu yaakaar ni waa groupe ba të fekk am na kenn ku nekk ca groupe ba ku të ndeyam ak baayam moo tee groupe ba donc ku të sa ay ndey ak sa baay da lay tardel ña ngay àndal loolu moom moo tax bëgguñu benn yoon kenn ku nekk ci biir troupe bi te amuloo affinité bi la war en tant que doom ci sa diggante ak say waajur leneen li nga xamante ne si moom moo ci topp mooy ñun en tant que artiste nañu fonk suñu ay répétition respecter suñu liggéey respecter suñu bopp def yëfi nit leneen li nga xamante ne si du yëfi nit yëfi yàlla la ñu bakkook yàlla. sa diggante ak artiste comédien yi nekk Sénégal sama ay xarit lan tout le monde man Sénégal artiste comédien yëpp ma bëgg man Babacar Mbaye Borso artiste comédien yëpp ma bëgg aw ma ci benn artiste comédien boo xam ne su ma la gisee damay sëgg amut wala bu ma la gisee damay jàdd koñ wala ma gisee di la ragal a nuyu amut ku ma ci gis damay foo ak yow reetaan ak yow kaf ak yow parce que ñoom ñëpp a baax ñoom ñëpp a yaatu xol ñoom ñëpp a laabir ñoom ñëpp a ma bëgg noonu ñu ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee rawatina nag sama waa troupe ñoo ma gënal ñëpp. lu dëgg bëgg naa kuy artiste comédien bëgg naa leen waaye sama waa troupe ñoo ma gënal ñëpp comme ni ma bëggee Sénégal bëggewu ma ko benn dëkk waaye Sénégal li ma koy bëgg ginnaaw raay ma gënal dëkk yëpp waaye ginnaaw raay li may bëgg biir ginnaaw raay suñu kër moo gënal kër yëpp sama yaay it moo ma gënal jaay yëpp. nga fa la waaye. waaye gis nga ñii samay xarit lan gis nga interview yi boo amee day leena dafa bokk ci man
mënul bëgg dara ci man te dama ko def mais man bëgguma sax interview ñoom xam nañ ko man du ma def ay interview parce que su ma soxla damay làqatu di liggéey li may liggéey parce que xam naa ne rek su ko yàlla suñu borom dogalee moom yàlla bu ko dogalee ni 47 art adduna dañ koo war a xam kenn mënut a tee ñu xam ko génn télé toog ci ruq baa ci yam man j'avais préféré toog sama ruq di liggéey suma liggéey mais moom moo ni ma damaa bëgg nga def émission ak yow ma ne ko loolu nga bëgg man ma waaw ma ne ko nee ko waaw mais j'ai jamais voulu faire benn interview bëgguma ko sax. ñàkk jàkkaarloog Wassare TV wóorul nag dafa wóorul de dafa wóorul parce que site internet célébrité la bi nga xam ne doomu aadama yëpp moom la ñuy wër rawatina le monde culturel mi ngi noonu tey jii fii lañ ñëwoon ci Pikine Guinaw Rail ci centre polyvalent bi nga xam ne troupe 45 art fii la ñuy répété ci njiitu Babacar Mbaye Boss mu nekk ko Bossa mu nekk lu am solo di leen joxaat rendez-vous incha allahu rabbi si beneen émission ñooy yéeg di wàcc di lamb di daj di xam di xamale àdduna potu ndaa la ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas waaye su neexee des ci xol yi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu jërë ngeen jëf